jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. gàmm gii ngeen gis amul dërëmu bu ci Cees waa def benn nit benn 15 ku ma wax may la téyel sa alal bàyyi leen ma defal yonent bi yàlla jox na ma lu ma ko defee bàyyi leen ma def ñu ngi nii toog dañ ko weddi kii moo yor culturel kii mooy porte parole ñi ci des ay ci lañ ne ci liggéey bi dërëmu nit dugg ci su ma ko manul dama koy bàyyi su ma ko manee dama koy def ji nga man aw ma kersa de ay su ma ko bàyyi ñu reema xàqataay leen manuma ko su ma ko manee du ma ci xaar kenn dama koy def tant bii bu ma la waxee li ma ci def xamoo ñaata la ci xaalis lépp dama koy fay kenn mayu ma ko damaa loué yëpp tibi yeeg bâche yeeg tout dama ko loué tant bii ngeen toog pour wax leen ne kuy defal yàlla da nga koy nangu waaye nekk fii di may sa xaalis ay benn nitu tappalikat yi sooy def sa alal def ko ci yàlla yàlla rek a mat a defal kon taawuno alal biri wa taqwa wala taawuno alal ismi wal udwan nit buy dimbali ne ko dimbale ko ci lu baax ak ragal yàlla kon maa ngi woo ndaw yi yëpp ngeen góorgóorlu libéré nañ leen góorgóorlu leen ñi amul liggéey incha allah da ngeen ko am ñi am liggéey nañu téye seen liggéey bañ a yàq te ngeen fonk seen ñaari waajur xale yi dañu ñëw fekk yonent bi toog ñu ne ko dañu bëggoon a xam ku bëgg am ngërëmu yàlla noo koy amee mu ne riddallah fii riddal walidayni wa suxtullah fii suxtul walidayni képp ko fexe ba sa ñaari waajur nga di leen toppatoo ba ñu gërëm la kontaan ci yow am nga ngërëmu yàlla ko am ngërëmu yàlla ku bokk yow lekk texe koo may mbubb bu ko solee texe sooy wax ba ñaq ko laas ñaq laa ci yaramam texe na kon ndey ngërëm la am na solo bàyyi gërëm la yaay gërëm la am nga ngërëmu yàlla waaye ku la gërëm Iran caam yaa ñàkk fayda man sama ndey ma war koo defal war a defal sama baay nga bàyyi sa ndey bàyyi sa baay di ma defal naan ma sëriñ Iran marabu Iran ci man Iran laay sukk kon mooy Iran sa ndey gën fuuf sa baay gën fuuf xale yi ne ñàkk yóbbul seen baay waaw ndax ba wut yaay jotee bàyyi la wutal yaay am déet ba nga amee yaay indi ko sa baay indi ko ci kër gi bàyyi la ca jur yaay ëmb ba métti lool gis nga xaajaram yi ëmb ba métti lool yaay wasin bàyyi di yëgle ne soxna sa mucc na kon nekk jigéen mën naa dee ci am doom yaay moo ëmb mooy nàmpal mooy boot soo jooyee mu sang boot la ci gannaawam mooy yor lépp moom ndey yor lépp yow yoroo dara nga dem ba màgg yow xale bi soo demee ci site internet boo fa amee ñaari dërëm joxal sa yaay ak sa baay soo amee ñetti dërëm joxal sa baay ak sa yaay waaye jox sa gel jox sa sëriñ bàyyi sa ndey ak sa baay ku ko def tegoo ko fenn bu la naqaree na nga dee yow mii di commentaire su la naqaree deel ñu suuli la mais romb sa ndey romb sa baay jëm ci benn bàyyi jàmbur ak ndeyi jàmbur ko def tegoo ko fenn demal jox sa ndey demal jox sa baay est-ce que xam nga nit bu feebaree ba ñu koy daw ndey du ko daw da ngeen maa bëgg a weddi yaay du la daw mukk yaay du daw doom mukk baay sax mën na laa daw baay moom ragal la waaye yaay moo yow ba ngay faatu ñu lay bëgg a wàccelal mu yuuxutee say tànk ne doo dem ñu sang la suul la yaay fu mu jullee ñaanal la ñëpp mën nañ laa fàtte yaay du fàtte doom yaay du fàtte mukk lu ngeen am yéen ndaw ñi jox leen seeni wuy jur sëriñ si am nañu nu mu tudd am nañu ay wuy jur di boo ñëwee sëñu Aaruna mi di ko jox xaalis da nga fekk doomam Jibril wala ngi toog doomam Jibril la ngi toog te bi ngay ñëw jogul jox la ñaari loxo déedéet daa toog nga ñëw nuyu ko ñaar loxo nuyu bàyyim ñaar loxo jox bàyyim addiye mosal ko addiye te kat romb nga sa ndey joxoo ko dara teguñu ko fenn laa wax lu ci doom am joxal sa waajur gis nga ki nga wax sëriñ bi ngay jox sa man nag mooy wax sëriñ mooy ñuy jàngale de ay ñoom Aarona ak ñii de man waxuma yi ñuy wax ci réew mi man doxuma ci yooyu sëriñ bi nga xam ne yaa ngi jël sa alal di ko jox et pourtant doomam mu nga fa te kaay ma wax leen benn affaire benn sëriñ du la tuddee doom weddi leen ma benn sëriñ du tuddee sa baay doom koo bëgg a takk doomam mu ne xanaa daa dof déglu xanaa waa ji daa dof wérul ndax doomam ji nga nopp pour moom doomam waroo ko takk yow du la ko may
soo dee kenn du la suul fu muy suul boppam ca àll ba leen lay suul boppam ci kër gi waaye yeewu leen waaye yéen itam nag bu dee ramm yow mal xiyaam 10 ma ngi nii 10 ma ngi nii ñaata taalibe fa ne amul beneen ponkal moom mooy ban rëbës rëbëje mais ku fa ne soo demee rëbës mais ñuy rëbëje dama rëbës nga xool ñaata taalibe fa ne ma laajaal leen leneen taalibe yi amul kër ci Sénégal bëri na wala bëriwul ñuy luye ñu amatul lu ñuy fayee lu tax seeni sëriñ dig leen këru aljana te mënuñ leen jox këru àdduna waaye yeewu leen këru aljana nit digle ko kër gu yàlla moom nit digle ko te mënulaa may kër gu nit moom yàlla rek a fi ne yeewu farata la rëbësa nga fees te ñun ñëpp ñu ngi yaakaar ñaan yaakaar yàlla kon gàmmu gi ne ngeen góorlu doo woo ay nit ñu ñëw ngay wax sama gàmmu gi doo leen defal waxtaan loolu sériwul waaye doo ñëw jël waxtaanu jàmm ba pare doo ko teg di wut ay lu garaaw di ko teg loolu fee laay xool di ko wax loolu sériwul sit bu ko defi tegoo ko fenn waaw ku jël waxtaanu jàmbur soo demee tegal ko waxtaanam ci gàmmu gi la jëm soxna Haajara gàcce ngaalaama soxna Haajara gàcce ngaalaama lépp lu jigéen ñi bañ nangu na ko moo tax jur na yonent xam nga nu buur Màkka def dafa jël zam-zam xam nga buur la wax américains yi pour ñu yéegalal ko comme ni ngeen yéegale seen sachet ak seen robinet yi américains yi jël machine yi gën a fort monté ko def seen installation yëpp bés benn toq ndox bougéwul ndax jigéen na ko noonu bu fi jógee zam-zam mooy bu fi jógee cata daraja jooju lu ko may daraja jooju jëkkëram a ko ne toogal fii bu fi jógee mu topp ndigalu Ibrahima moo tax ndox mi topp ndigalam jigéen bu bëgg boo joxoñee sa doom bu sa doom joxoñee nit ne ko taxawal mu taxaw da ngay fexe sa joxoñu jëkkër nga fonk ko fonkul sa jëkkër doo jur kenn problème rek ngay jur ay kaa rek ngay jur xam nga kaa am na nit ñoo xam ne ay kaa lañ di am na nit ñoo xam ne ay problème lañ ñii ay kaa lañu li koy indi nag mooy sàggane sa jëkkër Haajara nag tabaarakallaahu yàlla suturaal na ko tey ba Màkka yaatu ba ñëpp dëkk fa ba ñëpp di fa aji ñu ngi sant bu baax ma waxoon leen nag ne marché bi sëñ ab waxuma sëñ Fall am déet waxoon naa leen nit ne leen sëñ Babacar ci la gane àdduna 25 mars fii la ñuy defee waxtaan wi xam nga ku ma ko fàttali Cheikh Ibrahima ko fàttali te Cheikh Ibrahima Mouride la moo ma ne 25 mars fii lañ koy defee bu sëñ Babacar sëñ Fallou mars alxuraan mars jigéen ñi 8 mars Serigne Cheikh 15 mars Mame Alhaji Mansour 29 mars seetal loolu aji boo ju Yoof mars baraxlu wi ñuy jëtmal mars ñu ngi ci baraxlu di mars kon war ngeen a mars ñëw de Ibrahima Njegéen mars ñu ngi koy waajal léegi surtout Mame Alhaji Ahmadou Baro Njegéen la ñu nga ca waaj ga di ko waajal pour jébbal yaram wi suuf mais borom bi jël na lam soxla woon yëpp muy bakkan bi lépp ci mars la ñu ñëw nag corona bi mu ngi amoon 2 mars dama ne 2 mars jeexuk yëf yi nag comme ni picc yi amee picc yi libéré kañ la lan mars 22 mars Macky libéré ñu 19 mars gàmmu gi incha allah war a am 27 mars kon daal mars ngo nañu marché ak moom rek gars yi wasalaam. programme bi naka la war a demee. maanaam. programme bis bi naka la war a demee. waaw jërëjëf dafay laaj programme bi gis nga site internet danañ leen wan tante bi xam nga Omar tante bi dañ ko daan wërale ak ay bâche amul ren dama ne loolu du fi am nañu defar tante ba mu rafet ngeen décorer ko bàyyi ko ni ku ñëw dugg yëfu yonent bi amul bëkk néeg amul cogg amul dara yonent bi libéré rek ku ñëw rek dugg kon defe naa bu ngeen yéexee du ngeen am place foog naa loolu de ndax bu amoon buntu ñu naan dañuy xool VIP kenn rek la mooy yàlla rek a fi ne yonent yi ay jaamam lañu wali yi ay jaamam lañu ñun ay jaamam lañu moo bind ñëpp moom mooy lépp fa anzala llaahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminina wa alzamahum kalimata taqwa mooy sunu ceinture
mooy masque yi ngeen sol yàlla nee na bu ngeen bëggee ma aar leen moytu leen li ma leen tere rek mooy masque bu mag moo tax gàmmu gi amul lu ñuy wërale lii rek lañ ciy mottali pour que affaire bi gën a jekk gis nga lii turbine la lële turbine la léegi ku ñëw amul VIP amul député la amul ministre la amul man maay président amul man maay sëriñ nangam boo yéexee ñëw rek nga toog fa nit ña toog rek loolu moo fi def parce que fii genn kilifa fi ne mooy yonent bi ki moom ñëpp fi ne mooy yàlla te Xaadimu Rasuul nee na bu ñu dajee ngëneel amul yonent bee yor ngëneel raamal waraa nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarraaroo nee na ku bëgg ngëneel gu sax bu dul sàqi mukk yonent bee ko yor kon fii nabee ko moom ak ñi ñu ko tuddee ku fi ñëw boo wanee leneen rek yaa ngi diir mbagg yonent bi yonent bi it moo waa këram yëpp yàlla lañ fi nekkal ku fi buñ diiree mbagg rek ñu ngi koy def yàlla kon yàlla moom lépp moo superviser lépp li ma fi def nag defuma ko Omar na leer yàlla ma ko jox ne naa leen ko jox man defuma dara saraxewuma dama ko def ngir yàlla mi ma ko yónni ma jox leen ko waxoon na yonent bi ne ko li ngay joxe bul tiituru maa lay jox ngay séddale ñun yàlla ñuy jox ñuy joxe man moomu ma ko de bu kenn jàpp ne maa fi def dara laa fi deful yàlla ma def loo ma defal ko su ma deflowul du ma def loolu na leer kon nag na ñëpp teel a ñëw ku foo toog baax na turbine bi bu la neexee yéegal su la neexee yéegal ca bee su la neexee toog foo jekk toogal gàmmu gi pour tout le monde la pour nit ñi la jaami yàlla yi du ay ndombo tànk ak ay nii laa tolloog may liyeeg may laa kenn du lenn yàllaay lépp yàllaay lépp yàllaay lépp danaa leen wax leen ñaataa fi faatu 2020 wax leen ci borom yi xam-xam ñaata la 2020 ñaataa ci faatu est-ce que bëggoon nañoo faatu waaye bëgguñu ko dee kenn bëggu ko ki leen fi jëlee nag moo fi des mooy yàlla ki ñu fi bàyyi mooy yàlla kon na ñëpp teel a ñëw nag samedi 27 mars 2021 jërëjëf yàlla yàlla na fi problème adduna bi yëpp dogee jeex problème adduna bi yëpp laa wax muy ñàkk muy feebar muy ñàkk jëkkër ñàkk jabar ah sa ngoro yëngutu lépp rek bëgg jabar nobu la ndax yoroo xaalis nga mën a am xaalis rek na ñëpp baax su gàmmu gi daal na ci yàlla dëggaraat ci daraja yi ñi ñu ko tuddee ak daraja yi yonent bi mu dimbale ñëpp ñu am jàmm ñëpp ñu am jàmm laa wax na gàmmu gi daal nay gàmmu jeexalu problème dañ ko yàlla defal bi ci des mooy lii nga xam ne docteur yaa ngi koy wax yàllaa ko wax xuzu xisarakum yàlla moo ne jël leen seen matuwaay xuzu xisarakum naa leen wax nag lu sew Serigne Cheikh tey la ñaata fan ah 15 mars nag la gaañu woon day def tournée na ma waa peeku jéggal nag dama bëgg rek mu leer nit ñi dégg ko waaye du ma leen xas abadan muy def tournée moom Serigne Cheikh war a dem peeku ñu génne gants yi jox ko mu ne lii lan la ñu ne ko pour nga sol ko parce que ñii nga bëgg a nuyu amuñu ay baaraam dañu gaan mu ne kon ma dolli seen feebar kon ma yokk seen feebar ñu sopp ma di leen seeti ma dem ba ci ñoom takki gants mooy yéen a nga ne maa nga ne takkuma dara Serigne Cheikh yegg jox leen loxo di joxe loxo rek ñu tàccu ne ah ñee nañ ñu de ñun dong la Cheikh Tidiane jox loxo Serigne Cheikh jógee fa dem Fatick Mansour Ngom gis naa ko fi bañ koy nettali fekkee na ko ñu dem Fatick mu seeti goroom biñ ñëwee fekk jëndoon na benn saabu Arabie Saoudite booba doom ma fa ne muy donde muy pa Ismaïla donde bi mu ñëwee mu ne ma doom Cheikh Tidiane dañoo toog ma jindil ko saabu bi mu foon ko ne ma Ismaïla neex na de nee na ma ne ko yow laa ko jëndaloon nee na ñuy añ bëgg a lekk seen Cheikh raxasu loxo yaa ngi taqrib deret ndax ñu mu doon nuyu taqrib deret ci Cheikh gaanawul lu ko dal corona yàllaa ko yor bu leen ñu rey billaahi bu ngeen moytu yàlla réer leen sànni leen lépp ci jël yàlla seen borom yàllaa ñu wàcc feebar ba mu raxasoo ba yeggal ala Ismaïla doon ne ko ndax mën naa koo naan déglul tontu sëñ Cheikh neewu ko naanal daf ko ne bu la neexee ah borom xam-xam noonu lay waxee xam nga bu ko noonu naanal ñu ne sëñ Cheikh daa am lu muy wane daa am lu muy jaay neewu ko naanal de
daf ko ne sëñ bi dama ko bëggoon a naan ndax mën naa koo naan mu ne ko bu la neexee Pa Ismaïla nee na ma ni tuy ndox ma naan ko raxasuma nee na pare enveloppe bu ma ko yeewee buy dem boo mu ngi ci tournée bu tàng ndax sëñ Babacar a nelaw mu ne ci tournée nee na bi ñuy lekk sëñ Cheikh tibb dank di dank nit ñi di ko xool mu ne Ismaïla am teg ci loxo Pa Ismaïla ne ko sexal Pa Ismaïla sex loolu mooy na bët yi topp lekk ga si nga intellectuel neexul xam mu doog a tibb lekk bi mu paree mu raxasu ba loxoom set ca saabu ba Pa Ismaïla bëgg a génne enveloppe mu ne nii ci poste dara ji bu xeet ne ko Ismaïla jox ko soxna yi ñu raxasoo ko ay millions ba mu paree mu ne ko Ismaïla dama laa bëgg a laaj benn laaj bu la sa sëriñ dóoroon nooy def mu ne ko xanaa jéggalu ti yees lu mu ne ko yaa ñàkk fayda nee na mu banque baaraamam yu tedd nee nii la ma def di banque baaraam mu ne ma bu la sa sëriñ dóoree dóor ko amatoo sëriñ dof nga yor boo koy ngand mi amatoo sëriñ dof nga yor dóoral waaw mag tooma wax loolu daf ko ne Ismaïla bu la sa sëriñ dóoroon nooy def mu ne ko yeesulu rek ak jéggalu rek mu ne ko yaa ñàkk fayda banque baaraam ya par benn ba loxo bi daje mu ne ko bu la dóoree dóor ko keroog ba mu la dóoree la nekkatu sëriñ dof nga dajel te dof ya ta koy réglé ay yéen seen biir li koy réglé 27 mars site internet ñu daje fii kii damay laajaat mooy borom commission culturelle te waxtaan naa ci daf ne daa mel ni ren gàmmu gi jigéen ñi xale yee ko moom wax na dëgg Ousseynou xale la Assane xale la Haajara jigéen la moo tax jigéen xale yi adduna bi yëpp maa ngi leen di oo fii 27 ñu waxtaan jigéen ñi ci adduna bi yëpp ñu ngi leen di oo 27 fii ñu waxtaan parce que xale yee ko moom ak jigéen ñi man na xale yi laa faral de dama lay wax lu leer de bu ma fi jógee xale yi may wuutu di am déet yéen ñi ay xale ngeen yéen wuutu seen i baay ko fi mooy xale ba ko fi bilaay boo dee mbott yee lay yenu xam nga mbott te mbott attanu nit kon gàmmu gi xale yee ko moom ak jigéen Hassan Ousseynou Haajara ba samedi ak jàmm incha allah. gàmmu promenade des Thiessois. aouzu billahi mina sheytaani rajim asalaamaaleykum mbokk jullit yi ci ndigalu Serigne Mansour Sy borom daara ji Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin Serigne Pape Malick Sy yàlla na yàlla yokk seeni leer ñu ngi dellu si waat di leen yëgal bés bu mag di bésu diine di bés bi nga xam ne dañu ko jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndaloon ci jihaad ju mag ji di bés boo xam ne nag ñu ngi ko jàpp incha allahu samedi muy yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars 2021 le 27 mars 2021 ci promenade des Thiessois di ko yëgal nag mbokk jullit yépp rawatina xalif yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes Serigne Maodo Sy mu maam Abdou Aziz Sy Dabakh Serigne Mbaye Sy Abdou Serigne Mansour Sy Jamil Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides maam Bekay Kunta bu Ndiassane Serigne Abdourahmane Seck bu Thiénaba Serigne Cheikh Mahi Niass bu Kaolack Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass Oumayma Serigne Mansour Cissé di xalif bu Pire ak Serigne Mouniru Ndiéguène bu kër maam El Hadj Ndiéguène maam Cheikh Aya bu Nimzat di ko yëgal xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalif bu Amdalaay ak Dimishq ak monseigneur Benjamin Ndiaye bi nga xam ne moo jiite jàngo bi fii ci Sénégal muy bés boo xam ne nag yonent bi rek moo ko moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon du suñu baay Abdalaay Seydina Ababacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Alioune Bilal Hamza Jaafar Zeydu ibnu Harisa ñu yokk ci ren nag ñii nga xam ne ñoo di Ousseynou ak Hassan bu suñu maama Alioune yaay Aminatu yaay Mariem yaay Khadija yaay Aïcha Seydatuna Fatima bintu Rasoul Seydatuna Halimatu Sadiya Seydatuna Rabiyatal Hadawi Hasmaawu bintu Aboubacrin Sadiq ñu yokk ci ren nag Seydatuna Hajara muy bés boo xam ne nag ñu ngi koy amalee ci promenade des Thiessois di wax mbokk jullit yépp ne kii nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Badiane di Iran Ndaw ànd ci ak waa Thiès ak ñi nga xam ne ñooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yëgal nag mbokk jullit yépp fépp foo xam ne waaye nekk na fa di safoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi la yëgal bés bi le 27 mars 2021 ci promenade des Thiessois ñuy ñaan yàlla yóbbuñ ceeg jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gàmmu promenade des Thiessois. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info
point net